asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na réew mi ñu bokk nag réew mu ñu war a tiit la tiit ku yeewu ku ne war ngaa sóoraale ni yow bëccëg bii kat bëccëgu danger la ci yow, ndax ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite réew mi duñu wax luy dalal sunu xel. jëf yi nag moom waxaalewu ma ko. Covid-19 bi nga xam ni coow li ba tey riggalagul, président de la république démb gis ngeen ko ci média yi nee na moom dafa tiit ci banalisation bi, maanaam sofental gi nga xam ni moom la ko nit ñi di sofental léegi. loolu lan moo ko indi? lan moo indi nit ñi sofental mbir mi? am nañu àgg ba ci weddi ko, am nañu ko gëm ba tey, waaye gëm gi teewul ñu am ci réserve yu bare ndax li ci xew ci ay mbir yu lëntum xel. kon président buy wax naan nañu sàmmonteeg geste barrière yi, takk masque, distance yi, nangam loolu mi ngi ci suñu ginnaaw. moom moo fi waxoon ñu vivre avec le virus. nit ñi ci loolu lañu nekk fi mu toll nii tembe. nga xam ni ku ko gëm ak ku ko weddi, gëmuma ne réew mii amati nañu fitu di wax nit ñi dañ leen di confiner wala dañ fi indi beneen situation bu mel na bi weesu woon. déedéet, ndax ñi jiite réew mi ñoom ñoo jiite jalgati gi. ñoom ñoo jëkk jalgati geste barrière yooyu ci anam bu nekk. nit ñaa ngi koy seen média yi, alhamdulilah, ba nga xamee ne internet am na. président de la république bërki démb bi muy inauguré benn SMIT, service des maladies infectieuses et tropicales, ci Fann, mu ni la pandémie a montré la pertinence des investissements dans le secteur de la santé. waaw, su fekkee ne pandémie bi donc moom moo war a montrer loolu, kon ñun ci ban siècle la ñu ne? su dee dañuy toog ba ci jamonoy pandémie bi di soog a xam ni investissement yi ci santé mi ngi soog a pertinent, kon fan lañ jëm? kon de xanaa ndax xam kon loolu moo waral Niger dem investir 44 milliards ci benn hôpital de référence avec 500 lits. loola ma ngi ko def ca Niamey. ñu ne teetewaay mu dem ca Maradi def fa beneen hôpital de 60 milliards boo xam ne Turquie yi ñoo ko ca jàppale, 350 lits. nga xam ne hôpital yooyu tax na ñu bare ñi daan jóge Niger di dem ca bitim réew di faju ji, fajooti ñu bitim réew, ci biir réew ma la ñuy fajo, parce que matériel ba fa nekk matériel de pointe la, bokkul ak suñu hôpital yi nga xam ne deewukaay la. pendant ce temps Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax, 100 milliards yi nga xam ni mooy kon ñaari hôpital yi ma la waxoon fële, B 60 bi 40, 100 milliards yooyu nee na moom la ñu jëndee matériel. loolu la Abdoulaye Diouf Sarr wax. ñu ne matériel boobu anamu ñu koy laaj nit ñi, parce que bërki démb Pierre Ndiaye nee ñu Covid bi moo ko faat, te gaz lañ doon wax ne moo manqué ca CTO. bii problème mbokk yi, bii situation ku mu tiitalul
amoo tiitukaay 100 milliards ñu def ko ci Covid bi Sénégal yëpp boo ko wàññi woon ñetti radiothérapie machine radiothérapie amu fi mooy machine bi ñuy fajee cancer wala iyaazu billah nga xam ni dëkk yu Sénégal yëpp bu ci ne grande capitale régionale yi waroon nañ ko am 1,5 milliard machine bi ak ay frame ñi ci ànd yëpp nag ba ca formation technicien ya nga xam ni Ndakaaru kuy am cancer fa ngay defee ji radiothérapie soo fa dëkkul dee nga dialyse moom waxaalewu ma ko 7 millions la machine bi jar nga xam ni kon dëkku kaw yi gën a kaw sori waroon nañ ko mën a am groupe solaire a koy doxal wala groupe électrogène installation solaire wala groupe électrogène nga xam ni dëkku kaw bu ne waroon na ko mën a am ña fa nekk dootuñu dem di dialyse feneen bokk ak intrant yi te bërki démb dégg ngeen ñu ne moom itam ay intrant dañoo manqué ba ñi nga xam ni ñoom la ñooy hémodialysé yi dañoo am ay problème di jooytu ñu ne 100 milliards def nañ ko ci matérielu Covid 19 li fi xewoon ci ceeb bi dégg ngeen ko li fi xewoon ci suukar saag yi ci aju dégg ngeen ko ak yeneen yoo xam ni yii ku ko waxoon fii tey ji boo moytul ñu jël si la parce que dañoo yaakaar ne nit ñi xamuñu la xew waaw lii nan lañ koy mën a boolee ak di gëm ni pandémie bi moom problème la ci Sénégal déedéet man jàpp naa ne problème yi nekk ci ginnaaw ñoo ëpp problème fuuf pandémie bi ci boppam dégg ngeen fi bërki démb ay techniciens yu jege mbir mi docteur Niang ay matériel bi am na ay doomi ministre yu nekk ci biir deal bi nga xam ni moom lañ koy deal lii nag mbokk yi mënuñu koo nekke muy mettit ci ñun suñu xol yi amuñu lu ñu fajoo amuñu fu ñu fajoo amuñu moyens yu ñu fajoo feebar yi gën a metti coronavirus mi ngi jeexal nit ñi tension artérielle nga xam ni AVC yaa ngi jeexal nit ñi wasin mi ngi jeexal jigéen ñi liir yi judd di dee diabète bi waxaalewu ma ko yooyu yëpp ñu koy wax ñu bëgg ñoo rey ci pandémie déedéet may leen ñu tuuti nag ñu noyyi may leen ñu tuuti ñu noyyi ñu dund avec le virus et avancer vers l'avant loolu ngeen baal ma répétition bi pléonasme ñu avancer assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu